moom dañu war a am la ñu liggéey foofu mbaalam waxal jàmm dafa am lañu ko war a liggéey nii ñu daxaale koor gi foofu noonu tuuti rey temps bi foofu daa am mbaale yu war a àggale foofu waaw loolu de la baax la waaw mbaale alay jur moom la ñu war a àggale foofu noonu waaw loolu de la baax la yàlla si yoonu jàmm maa ngi ñëw dem wax dëgg naaj bi nag ndax tàng non daa tàng ndogali nag na nii tey de ñaari nday daal nga tàgg waaye xam naa ne benn nday bi moom ah baax na waa demal ne la yàlla teg si yoonu jàmm kon baax na maa ngi dem ñëw léegi maa ngi ñëwaat léegi nii waaw na yàlla si yoonu jàmm waaye yaay bàyyi ngoogu tàngoo nam laa dem tefes nee na de mbaar ma la ñu dikk wax naa ak nag jàmm ba xale tàkkusaan rek la yaa lekk si dëkk bi tefes ay baa désert dem leen ba jekk topp leen na seen xool sedd ñun kaa yooyu rek la ñuy liggéey. topp leen mu ngoog la dem ak yow ruusam ah mu ñu rëcc nañ dem. wóor dañuy dem ba kenn foofu ko nekk naan dama kenn xoolal ma ñu leen ko dee dara wóoru si xoolal ma leen lu ngeen fekk ñu yore rek këf leen ko ngeen indi ko ñoom tàggoo bi waree na trop waaw ma ne waaw Baye Daouda waaw waaw dexal li si biir bopp waay aw waaye ma sa gis naa man ma ataay kenn ma koy yaaxal da weeru koor ah dog ko si weeru koor rek o Baye Messa fii Baye Messa waaw fi mu nekk gis naa koor gi la moo saf waaw ma baraade bi moo ko gën a saf ah naka na gaaw waay ah waaw tooga rek jàkkaarloo biris bi nii waay biir mas na kaa gis tooga rek wudi ma say fana toog boo benn jour rek xëy rek ne il la wax ne kenn du lekk bi waaw asa gaa gi aw balaa gisee weer sax ba yéen a xool salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kii du Alaaji Maysa. waaw sëñ Diop. waaw naka def. waaw maa ngi fi rek. waaw kii du Daouda. waaw kay Baye ngeen def. sant yàlla bu baax alhamdulilah ngeen taxaw ko. waaw gisaare waaw comme niñ ko daan defee rek. kese ay mag lañu mënatuñoo or. moo am feebar moom la ànd ak koor. ma su na kaa gis fenn gune yi dama ñu tàggu. waaw nañu maa ngaa dem sa mbaar ma waxal jàmm. waaw kay seet yi in Baye Bile in Baye Sall Ndera in Modou Cuuna in kooku. waaw ñoom ñëpp ma ne maa ngoogu la dem. ñoom day fii lay jógee wala ma léegi ñu bàyyi. ni ma ko daan defee rek la ma ko defee. comme naa ñu ko daan defee. waaw waaw mu ngi noonu rek. kay ka mag du or. du or ay mag lañu. mais nag dañu ko tàmmul ndax ñuy waajure ñu ko tàmmalul. man dama man la ma ne sax ma ne aw Koor li gi wu laa gën a mënul. bëgg waaw aw li wu gën a bëgg la war a teg geesu sa ginnaaw balaa da. nga xam ne nga xam ne ma gaa yi sëñ Diop baal daxa koor. ndax am naa la daxee koor. naa la ko wax sëñ kenn Diop rëy. banaana bi nag na ñëw banaana bee gën a nooy. aw nee na dama ko fàtte sax amul ay bëj de teel ma nii aw amul ay bëj daxa kañ. kii bi dana amu si Lii kii dana bi xaw a dana amu dugg si. si aw. bisimilah ni na daxee koor. koor baa ka daxa. kay ñëw ba tefes. jàkkaarloo gi waxal jàmm. mbaar mi yéen a waxal jàmm mbaar mi moom la yéen a waxal jàmm li ala cosaan. kañ fii ba njëkkoon karandoro ak puutu fii lay nekkoon. sa yoon wa fële daal yow gis ni ala cosaan mag ñi li nga def nii. waaw amu ñàkk. li nga xamul nan la ñàkk a. dañu xam dara banaane bi gën a nooy lekk leen banana ba pare boobu dugal leen ay kaas moo ko may boppam ñàkk a nit fayda torop la moo tax it ñë ba fi yow lekk banaana dajal nii. waa ñii waay waa ñii li nga wax nii ala waxee lan. ala wax lan xool leen si li ngeen def may wax yéen kanam bala ñu fontoon la ñun ñu la tuuru ji ji naan naan nga ma si koor gi si weer ko fa la am ndogal or bii laa ñëw. yow moom weer bi mësul a am ñii bàyyi day tar ma ne la buñ demee suñu yaay lépp lañ koy wax Gisal dañ koy wax ba wax kare da ngeen gisal géej gi baa gisee géej gi baa gisee mënatul ami jën. waaw banaana ak pomme moom la manqué firi. def nañ ko avant koor gi def nañ ko ba yàgg waay kii nga wax. avant koor gi def nañ ko nga deful man nga deful ay bu def ne ñaa def ne ko waaw ñun dañoo tëj tey dañoo tëj il la si yoon yow du ko mi tàggoo kër masala may ma gis nga yow moom sama papa lu mu dugg yow yaa si dugal yow sama yaay doon na la interdit fii ma def yéen ni ngeen may def déglu leen dama bëgg a rek de fontoon la ma la. waay nee na ma leen géej gi dafa manqué firi.
ñu ñoo ko seen man dama tuur gi ba daw rek ay la bàyyi pédophile bi xam ne baaxul sant yàlla alaaji wax la say doom yi de wax la say doom yi de wax la say doom sëñ Diop li maa doon lii laa dégg sa kër nii la ma dëkkee ñoom ñun ñu ngi tuuru géej gi ñeneen du tuuru géej gi pourtant ñu tuuru géej gi waaye nag tamit kii alaaji may sa war nañoo suba ko de mag la mu am moo ko may boppam nañu jéem a suba ko kat dam ba nekk ay muskalak jur ay doomee mag ba mënuñoo or ba weeru koor jotee rek ñu ne dañu feebar dañu ulcère dañu cancer pour lan ñu teg ko fan koor yi ndax kaa tàmba ah lii dafa ñuy bàyyi ñu ko teg de ndax ab guni ndax kaa tàmbal koor ñuy bàyyi ba ñu jàngaloon koor baa ñoo nekk ci guni kon dinañu mën a or man day jàngal ma ko woon jur ay doom magi jëmm yo tol nii ah mënuñoo or lii la ñaaw la ah man de dama jummi sax dama ne wala ba mo lay or nag man ne jàngal koor dama la wax nee nga jànge billahi à partir d'aujourd'hui tey la maa gëj a toog du ma or déet Ba Diop ah kay maa ngi baalu borom bi ah Ba Diop ba log banaana bi déedéet dama kaa loo kañ dama kaa àggali wala banaana bi nag dama kaa àggali banaana bi nag baraada ban dama ka naan de waaw ko naan waay gàcce gi ma am tey ji fan la ma kaa man dama ko waxee def sax man dama ko dul def sax gàcce gi dama xam fan la ma kaa waxee léegi ba si Salandeer emoon tey ji wala ñu man fa Moussa bu ma ne sëñ Diop sëñ Diop buy ma fii dina dem ni sëñ Diop ma ne hey bu nii fan lay jaar xamuloo ne bàyyi bi ni moom moo wala gis noonu tànk yi gën a nii xeglem ma ne wax na seen mbër la ba ñu fekkoon fay tey yi musiba am aw baay bi laa la wax barka rasulullah bala boo xee Baye Salandeer nag ab tañaate ka di ma ne Baye Salandeer nag bëkk rek la ma noonu xam nga si dara sax Ba Diop jaar nii rek de Ba Diop sax indi na bàyyi banaana bi ma ne toogal foofu bañ a fekk la foofu ancien am li yàkkamte xibaar jot nag waa yaay ma papa tey wàcce na koor gi ba 0 degré man na ko sax la ñu jógee ba pare yaay du am sa ndewoon toppam ñu dem ba ci fekk moo lekk banana pom moo papa may sax ak Baye Daouda banana pom laa pom yaay pom a banana ñii mbaadu tuuru boobu ñu doon tuuru géej gi moom lay wax noonu tuuru koor géej gi la tuuru koor géej gi lañ doon tuuru tey billahi géej gi lañ doon tuuru yow da ngaa fàtte ne rab yi dañoo jël commencé. ba ñu oree jàmm ak salaam. jar naa wax de ngeen xam bari ñi kay la te tëj ba nit ma ëpp xam-xam sew la ak bu ñu la bala xam bari ñi kay la te ak yéen waaw loolu dëgg la. ah dama ne ñi yor xamba yeeg ñeeg tuur yeeg lépp teg nañ ko ba ñu woore. ñii dañuy fekk ma lok banana bi ak pomme bi a nga digg doon xaar pour ba jinne ji ñëwee ma man ka kaa delloo yow foofu yow tey jafe abi ma te kenn mu lay xanaa jinne ji yow teel a tas yow nga amee melokaan. aw rab dana bëgg aw rab bëggu la de aw rab bëggu la jinne bëggu la bëggu ko de. or la fen baaxul de ah fenn ñu di papa dëgg la teelu koor wi ba jëm ma ko ba dama lay laaj kii ndax pomme bi dugg na ak banana bi. barki rasulillahi jàll na lekk na yaay banana maanaam xaajam banana bi daa def tuuti daa lekk ba mu def tuuti dama ko nga dox ma téel ma xool. kii lan la ko war a waxal lu dul mu mën a am nañu koy jéem ci ba xam lekk na wala mu déet nañu koy jéem a di te ka xam tax ku jàll nga kay dara jàllewul waa léegi taxawal man mo seen morom papa lekk na wala lekk la lekk jinne ji la ma ko jox dara taxu fi de. am na la si la awa tuuti ma kaay jàlle nan nga gas jinne si biir ak papa lekk na wala lekk lekk na wala lekk la lekk nga nag lekk nga lekk nga. waaw ki la ko daal yow ñàkk jom. ñàkkuma ki yow ko wees naa ñàkk jom ñàkk jom kay. saaroo bii la wàcc ci guddi aw jógal billahi saaroo bii la wàcc xanaa saar saw saar la. saaru mu ngi jóge si laadiri dëri. laadiri la saaru jóge ay wàcc papa. sama papa ba ji oree ba 1 heure dans le pause bu lekk tuuti yaay daal kii lenn moo ko sax mooy ngoon lu ko jëndoo ba ñoo waxee dara kon du nagu ngoon ba doo ku ne wala ku ne ba wax ni la kii ceebam ginaar boo togg da si lekk si lekk de ko wax su bo xal c'est bien très bien boo ko def rek xeeb naa. ko dama ko def xeeb na ma ah baax sa des fois ngeen kilifa boo xamante ne ni moom li ay doomam war a def rek lay xel dir di def ba ngoon jot. dama ku ne war nañoo mën a dem ba jéem dem. papa bay sana ñoo ko jiite papa bay sana moo ko jiite léegi bu ñu génnee xale yi naan jabaru paa yaa nga ne paa yi du wóor seen jabar yaa nga nee di dem. loolu jaar si biir daal. kii daal kay. waaye nag neexul ba neexul waaye nit ñi tamit mën a fermer moom bon jël nañ ko de yaay yaa sama taal lañ ko après nga forool ma jàngeen jëf su feñ man ngeen def seen taw ñu tamit kenn
waaye gis nga ni ñu toll si biir dëkk bi ak ñoom ni ñu mel ñoom ñu war a dem ba fee di fa def seen yëf ñàkk bàyyi ba faa dañu tiiñal tamit ëpp na de ëpp na waaye tamit nag yaay la ñoo ma de loolu moom suñu yaay ñoo leen di yónni woon daal bu ngeen yónni suñu yónni loolu moom ëpp na ah ndax xale yëpp nga leen topp naan wóoruñu dëgg yàlla doy na waar de ñu da weeraale nañ suñu bopp de tey moom duñ ndogu ñoom tey du si lekk ceebu ganaar bi dina ko umb ba mel ni añu njëriñ bàyyi ba ma fekk ko si biir. waaye ñu foofu daal ñu wéeru fii tuuti Ndeye maa ngi ñëw àgg géej parce que Baye Daouda maanaam moom dañu war a am la ñu liggéey foofu mbaalam waxal jàmm dafa am lañu ko war a liggéey nii ñu daxaale koor gi foofu noonu tuuti rey temps bi foofu daa am mbaal la ñu war a àggale foofu. waaw loolu day la baax la. waaw mbaali El Hadj Diouf moom la ñu war a àggale foofu noonu. waaw loolu day la baax la yàlla si yoonu jàmm. maa ngi ñëw dem wax dëgg naaj bi nag ndax tàng. non ndax tàng ndoguli nag na nii tey de. ñaari ndey daal nga tàggu waaye xam naa ne benn ndey bi moom. ah baax na waaw demal na la yàlla teg si yoonu jàmm. kon baax na maa ngi dem ñëw léegi maa ngi ñëwaat léegi nii. waaw na yàlla si yoonu jàmm. waaye yaay suñu bàyyi ngoogu tàngoo nan laa dem tefes. nee na de mbaar ma ne yow wax ak yàlla. ba xale tàkkusaan rek la yaa lekk si dëkk bi tefes. ay ba pare désert dem leen ba jekk topp leen. na seen xol sedd ñun kaa yooyu rek la ñuy lijjël. topp leen mu ngoog la dem ak yow ruusam. ah mu mu ñu rëcc nañ dem. wóor dañuy dem ba kenn foofu bokk nekk naan dama kenn xoolal ma du leen. ko dara wóoru si. xoolal ma leen lu ngeen fekk ñu yore ke rek këf leen te ngeen indi ko. nga tàggoo bi bare na trop. waaw ma ne waaw Baye Daouda waaw. waaw dexal li si biir bopp waay aw bàyyi ma sax gis naa man ma ataay kenn ma koy yaaxal. da weeru koor ah def ko si weeru koor rek woo bàyyi ma sax fii bàyyi ma sax waaw fi mu nekk gis naa koor gi la moo saf waaw ma baraade bi moo ko gën a saf. ah naka da gaa waay ah waaw toogal rek. jàkkaarloo biris bi nii ah waay diir mas na gaa gis toogal rek wuti ma seetaan. toog ba benn jour rek xëy rek ne ah il la wax ne kenn du lekk mi waaw mas na gaa gis aw balaa gisee weer sax ba yéen a xool. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kii du Alaaji Maysa. waaye sëñ Diop. waaw naka def. waaw maa ngi fi rek. waaw kii du Daouda. waaw kay Baye ngeen def. sant yàlla bu baax alhamdulilah. yéen a xam waaw gis naa de. waaw comme niñ ko daan defee rek. kese. ay mag lañu mënatuñoo oor. moo am. feebar moom la ànd ak koor. masu na kaa gis fenn. gune yi dama ñu tàggu. waaw. nañu maa ngaa dem sa mbaar ma waxal jàmm. waaw ah kay. seet yi in Baye bi de in Baye Sall Ndera hen Modou Cuuna hen kooku. waaw. ñoom ñëpp ma ne maa ngoogu la dem. ñoom day fii lay jógee wala ma léegi. ñu bàyyi. ni ma ko daan defee rek la ma ko defee. ah comme naa ñu ko daan defee. waaw. waaw mu ngi noonu rek. ah kay. ka mag du or. du or ay mag lañu. mais nag dañu ko tàmmul ndax ñuy waajur ñu ko tàmmaloon. man dama man la ma ne sax. ma ne. aw Koor li gi wu la gën a mënoon. bëgg. waaw. aw li wu gën a bëgg la mën a teg ko geesoo sa ginnaaw. balaa daal. nga xam ne nga xam ne man gars yi. sëñ Diop. baal daxa koor. ndax am naa la daxe koor. naa la ko wax. sëñ kenn Diop. rëy. banaana bi nag na ñëw banaana bee gën a nooy. ah. aw dama ko fàtte sax amul ay bëj de teel ma nii. aw amul ay bëj. ah kañ. kii bi dana amu si Lii kii dana bi xaw a dana amu si. dugg si bisimilah. dina daxe koor. koor baa ka daxa. kay ñëw ba tefes. jàkkaarloo gi waxal jàmm. mbaar mi yéen a waxal jàmm mbaar mi moom la yéen a waxal jàmm li ala cosaan. ah kañ. fii ba njëkkoon karandolo ak puutu fii lay nekkoon. sa yoon wa fële. genre yow gis nii. ala cosaan. mag ñi li nga def nii. waaw amuñu ko. li nga xamul nan la naka. dinañu am dara. banaane bi gën a nooy. lekk leen banana ba pare ba mu dul ay kaas. ay waay daw Samba Samba hee njuuno sant mu ne wala waa papa mala we papa aw ko li ñoo wax ko ngeen dëggal papa yow lii ñu waroon kaa def yow defuñu ko nga ñëw fii di lekk say banaana ndekete woon sa sikk bi mel ni gërëm tas yow papa yow mi am nga melokaan de gis naa kilifa ba amee fulla moo ko may boppam ñàkk a nin fayda torop la moo tax it ñë ba fii lekk banaana dajal nii. ah. waa ñii waay waa ñii li nga wax nii ala waxee lan. ala wax lan xool leen seen waaw li ngeen def may wax yéen kanam bala ñu fontoo la ma wax ñun ñu la tuuru ci ci naan nga ma si koor gi si weeru koor fa la am
ndogal or bii laa ñëw. yow moom ba heure bii mosul a am. ñii baa ñu day tar. ma ne la buñ demee suñu yaay lépp lañ koy wax. gisal lañ koy wax ba wax ka ne da ngeen gisal kii baa gisee baa gisee moytu la ami jën. waaw banaana ak pomme moom la manqué. def nañ ko avant koor gi def nañ ko ba yàgg. waaye kii avant koor gi def nañ ko da nga deful. man ay bu def ne ñaa def ne ko. waaw ñun dañoo tëj tey dañoo tëj. il la seen yoon. yow du ko ni dàggoo kër gi. masala may ma gis nga yow moom sama papa lu mu dugg yow yaa si dugal. yow sama yaay doon na la interdit sama maa def yéen ni ngeen may def. déglu leen moom. dama bëgg a wut rek pontoora ma la. waay nee na ma leen géej gi dafa manqué fruit yi. fruit bi ñun ñoo ko see def man damaa tuur gi bàyyi daaw rek. da ngeen a bàyyi pédophile bi xam ne baaxul santu yàlla. alaaji wax la say doom yi de. wax la say doom yi de. wax la say doom. sëñ Diop lii maa doon lii laa dégg sa kër. nii la ma dëkkee ñoom. ñun ñu ngi tuuru géej gi ñeneen du tuuru géej gi pourtant ñu tuuru géej gi. waaye nag tamit kii alaaji may sa war nañoo suba ko de mag la mu am moo ko may boppam nañu jéem a suba ko kat dam ba nekk ay muskalaf jur ay doom yi mag ba mënuñoo or ba weeru koor jotee rek ñu ne dañu feebar dañu iseer dañu kaaseer pour lan ñu teg ko fan koor yi dakaa tàmbal ah lii dafa ñuy bàyyi ñu ko teg de ndax ab guni dakaa tàmbal koor ñuy bàyyi ba ñu jàngaloon koor baa ñu nekk guni kon dinañu mën a or man de jàngalu ma ko woon jur ay doom mag yi jëmm yo tol nii ah mënuñoo or lii la ñaaw la ah man de dama jummi sax. waaw dama ne. waaye ba mu lay or nag. ma ne jàngal koor dama la wax. nee nga jàngee. billahi à partir d'aujourd'hui tey la maa gëj a toog du ma or. déet Ba Diop. ah kay. maa ngi baalu borom bi. ah Ba Diop. Ba Diop ba log banaana bi. déedéet. dama kaa loo kañ du ma àggali du ma ko àggali. waaye banaana bi nag. du ma ko àggali. banaana bi nag. baraada ban. du ma ko naan de. waaw bu ko naan waay. gàcce gi ma am tey jii fan la ma kaa man dama ko waxee. def sax man dama ko dul def sax. gàcce gi dama xam fan la ma kaa waxee. léegi ba si Salandeer emoon tey jii wala ñuy. man fan la Moussa bu ma ne sëñ Diop sëñ Diop buy ma waaye fii dina dem ni. sëñ Diop ma ne hey bu ne fan lay jaar. xamuloo ne Baye Bini moom moo wula gis noonu. tànk yi gën a nii xegle. ma ne wax wax seen mbër la ba ñu fekkoon fay tey jii musiba am. aw Baye bi laa la wax. barka Rasulullah bala boo xee. Baye Salandeer nag. ab tañaate ka di. ma ne Baye Salandeer nag. bëkk rek la ma noonu. xamula si dara sax. ma Baye jaar nii rek de. Baye Mbaye sax indi na lu Baye banaana bi. ne aw toogal foofu bañ a fekk la foofu. waaw ba léegi. am yàqam tey xibaar jot nag. yaay ma papa tey wàcce na koor gi ba 0 degré. man na boo sax la ñu jógee. ba pare bu yaay du am sa ndewoon topp pap ñu dem ba ci fekk moo lekk banaana pom moo papa may sax ak Baye Daouda. banaana pom laa wax de waaw yaay pom ah banaana ñii mbaadu tuuru boobu ñu doon tuuru géej gi moom lay wax noonu. tuuru koor géej gi la tuuru koor géej gi lañ doon tuuru tey. billahi géej gi lañ doon tuuru. yow da ngaa fàtte ne rab yi dañoo jël commencé. ba ñu oree jàmm ak salaam. jar naa wax de. di xam bari ñi kay la di def tëj ma nit maa ëpp xam-xam sew la. ak bu ñu la wala xam bari ñi kay la tëj ak yéen waaw loolu dëgg la. ah. dama ne ñi yor xamba yeeg ñeeg tuur yeeg lépp tëj nañ ko ba ñu woore. yii dañuy fekk moloog banaana bi ak koom bi. ah nga digg doon xaar pour ba jinne ji ñëwee. ma man ka kaa delloo. yow papa yow tey jëf abi ma te kenn mu lay. xanaa jinne ji yow gën a tas yow. nga amee melokaan. aw rab dana bëgg. aw rab bëggu la de. aw rab bëggu la jinne bëggu la. bëggu ko de. or la fen baaxul de. ah fenn ñu di papa dëgg la yow koor wi ba ma jëm ma ko ba ma dama lay laaj nii ndax pomme bi dugg na ak banaana bi. waaye kii rasulillahi jàll na lekk na yaay banaana maanaam xaajam banaana bi daa def tuuti daa lekk ba mu def tuuti. nga toog ma teel ma xool. kii lan la ko war a waxal lu dul mu mën a am. nañu koy jéemal ji ba xam lekk na wala mu dee nañu koy jéemal ji. dina xam te ku jàll nga kay dara jàllewul. waa léegi taxawal man moo seen morom. papa lekk na wala lekk loo lekk jinne jëlee ma ko jox. dara taxu fi de. am na la si la awa tuuti ma kaay jàlle. nan nga gas ginne si biir papa lekk na wala lekk lekk na wala lekk lekk nga nag lekk nga. lekk nga. waaw ki la ko daal yow ñàkk jom. ñàkkuma ki jox. ka wees naa ñàkk jom ñàkk jom kay. Saaroo biig la wàcc ci guddi. aw jógal billahi Saaroo biig la wàcc. xanaa saar saw saar la. Saaroo mu ngi jóge si Lahdiri. Lahdiri. Lahdiri la Saaroo jóge wàcc. sama papa ba ji. oree ba 1 heure dans la pause. bu lekk tuuti. yaay daal kii lenn moo ko sax mooy ba lu ko jëndoo ba ñëwee xee dara kon du nagu moo ba ku doon wala ture ba wax na la kii jarul ginaar boo togg da si lekk sa lekk ko war ko bo xal c'est bien loo ko def rek xeeb naa
xale yi naan jabaru paa yaa nga ne paa yi du wóor seen jabar yaa nga ne di dem loolu jaar si biir daal kii daal kay waaye nag neexul ba neexul waaye ñun ñi tamit mën a fen rek ngor jël nañ dab de yaay yaa sama taal la yaa pare nga forool ma jàngeen nga sur feñ man ngeen def tan taw ñu tim kenn raw le bu ne ñi toll si biir dëkk bi ni ñu mel ñoom ñu war a dem ba fee di fa def seen ñi fi ñàkk bàyyi ba faa dañu tiiñal tamit ëpp na de ëpp na waaye tamit nag ñoo ma de loolu moom suñu yaay ñoo leen yoon ñoo leen bu ngeen yoon suñu loolu moom ëpp na ndax xale yëpp nga leen topp naan wóoru ñu wóoru dëgg yàlla doy na waar de da weeraale nañ suñu bopp de tey moom duñ ndaw ñoom tey du si lekk ceebu ganaar bi dina ko umb ba mel ni ay njeen ceeb bàyyi ba ma fekk ko si nii waaye ñu foofu daal ñu wéeru fii tuuti Ndeye maa ngi ñëw àgg géej parce que Baye Daouda maanaam moom dañu war a am la ñu liggéey foofu mbaalam waxal jàmm dafa am lañu fa war a liggéey nii ñu daxaale koor gi foofu noonu tuuti rey temps bi foofu daa am mbaale ñu war a àggale foofu waaw loolu day la baax la waaw mbaale alay jur moom la ñu war a àggale foofu noonu waaw loolu day la baax la yàlla si yoonu jàmm maa ngi ñëw dem wax leen naaj na ndax tàng non daa tàngal ndoguli nag na nii tey de ñaari nday daal nga tàgg waaye xam naa ne benn nday bi moom ah baax na waa demal na la yàlla teg si yoonu jàmm kon baax na maa ngi dem ñëw léegi maa ngi ñëwaat léegi nii waaw nga yàlla si yoonu jàmm waaye yaay lekk ganaar ay ma ngi jëm suñu bàyyi ngoogu tàngoo nan laa dem defes nee na de mbaar ma dañoo digg wax naa ak la jàmm ba xale tàkkusaan rek la yaa lekk si dëkk bi defes ay ba pare désert dem leen ba jekk topp leen na seen xool sedd ñun kaa yooyu rek la ñuy liggéey topp leen mu ngoog la dem ak yow ruusam mu mu ñu rëcc nañ dem wóor dañuy dem ba kenn foofu lekk ganaar dama kenn xoolal ma ñu leen dara wóoru si xoolal ma leen lu ngeen fekk ñu yore rek këf leen ko ngeen indi ko nga tàggoo bi bare na trop waaw ma ne waaw Baye Daouda waaw waaw def li si biir bopp waaw waaye ma sa gis naa man ma ataay kenn ma koy yaaxal da weeru koor ah def ko si weeru koor rek Baye Messa fii Baye Messa waaw fi mu nekk gis naa koor gi la moo saf waaw ma baraade bi moo ko gën a saf naka na gaa waay waaw tooga rek jàkkaarloo biris bi nii waay biir mas na gaa gis tooga rek wudi ma seetaan toog ba benn jour rek xëy rek ne il la wax ne kenn du lekk bi waaw mas na gaa gis aw balaa gisee weer sax ba yéen a xool salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kii du Alaaji Maysa. waaw sëñ Diop. waaw naka def. maa ngi fi rek. waaw kii du Daouda. waaw kay Baye ngeen def. sant yàlla bu baax alhamdulilah yéen a xam ko. waaw gisaane waaw comme niñ ko daan defee rek. kese. ay mag lañu mënatuñoo or. moo am feebar moom la ànd ak koor. masu na kaa gis fenn. gune yi dama ñu tàggu. waaw. nañu maa ngaa dem sa mbaar ma waxal jàmm. waaw kay. seet yi in Baye Bile in Baye Sall Ndera in Modou Cuuna in kooku. waaw. ñoom ñëpp ma ne maa ngoog la dem. ñoom day fii lay jógee wala ma léegi ñu bàyyi. ni ma ko daan defee rek la ma ko defee. comme naa ñu ko daan defee. waaw. waaw mu ngi noonu rek. kay. ka mag du or. du or ay mag lañu. mais nag dañu ko tàmmul ndax ñuy waajur ñu ko tàmmalul. man dama man la ma ne oo sax. ma ne aw Koor li gi wu la gën a mënul. bëgg waaw. aw li wu gën a bëgg la war a teg geesoo sa ginnaaw balaa da. nga xam ne moo nga xam ne ma gaa yi sëñ Diop. baal daxa koor. ndax am naa la daxe koor. naa la ko wax sëñ kenn Diop. rëy. banaana bi nag na ñëw banaana bee gën a nooy. aw nee na dama ko ko fàtte sax amul ay bëj de teel ma nii aw amul ay bëj daxa kañ. kii bi dana amu si dina xaw a dina dugg si aw bisimilah dina daxe koor. koor baa ka daxa. kay ñëw ba tefes. jàkkaarloo gi waxal jàmm. mbaar mi yéen a waxal jàmm mbaar mi moom la yéen a waxal jàmm li ala cosaan. kañ. fii ba njëkkoon karam doro ak puutu fii lay nekkoon. sa yoon wa fële. daal yow gis ni ala cosaan mag ñi li nga def nii. waaw amuñu ko. li nga xamul nan la naka. dañu xam dara. banaane bi gën a nooy. lekk leen banana ba pare boobu duur leen ay kaas ay waay daw Samba hee njuuma noo sant mu ne wala waa papa mala we papa aw kon li ñoon wax ci liggéey bi dëgg la papa yow lii ñu waroon kaa def yow defuñu ko nga ñëw fii di lekk say balaade ndekete woona sa sikk bi mel ni gérab tas yow papa yow mi am nga melokaan de
naa kilifa ba amee fulla moo ko may boppam ñàkk a nin fayda torop la moo tax it ñë ba fii lekk banaana dajal nii waay waa ñii li nga wax nii ala waxee lan ala waxee lan xool leen si li ngeen def may wax yéen kanam bala ñu fonto la ma ñun ñu la tuuru ji ji naan nga ma si weer ko fa la am ndogal heure bii laay ñëw yow moom weer bi mësula am ñii bàyyi day tardé. ma ne la buñ demee suñu yaay lépp lañ koy wax Gisal dañ koy wax ba wax ka ne da ngeen gisal gi baa gisee gi baa gisee mënatul ami jën waaw banana ak pomme moom la manqué firi def nee ko avant koor gi def nee ko ba yàgg waay ki avant koor gi naka deful man sa ay bu def ne ñaa def ne ko waaw ñun dañoo tëj tey dañoo tëj il la seen yoon yow wuy ma du ko wi tàggoo kër ga ma sama may ma gis nga yow moom sama papa lu mu dugg yow yaa ko si dugal yow sama yaay doon na la interdit sama maa def yéen ni ngeen may def déglu leen dama bëgg a wóoral ñu de fonto la ma la waay nee na ma leen géej gi dafa manqué firi firi bi ñun ñoo ko seen def man dama tuur gi ba daw de ay la bàyyi pédophile bi xam ne baaxul santu yàlla alaaji mooy taxa wax la say doom yi de wax la say doom yi de wax la say doom. sëñ Diop lii maa doon lii laa dégg sa kër nii la ma dëkkee ñoom Aliou yaa ngi ji. ñun ñu ngi tuuru géej gi ñeneen du tuuru géej gi pourtant ñu tuuru géej gi waaye nag tamit kii alaaji may sa war nañoo suba ko de mag la mu am moo ko may boppam nañu jéem a suba ko kat dam ba nekk ay muskalab jur ay doomee mag ba mënuñoo or ba weeru koor jotee rek ñu ne dañu feebar dañu iseer dañu kaaseer pour lan ñu teg ko fan koor yi dakaa tàmm ah lii dafa ñuy bàyyi ñu ko teg de ndax ab guddi ndax kaa tàmbal koor ñuy bàyyi ba ñu jàngaloon koor baa ñoo nekk guddi kon dinañu mën a or man de jàngal ma ko woon jur ay doom magi jëmm yo tol nii ah mënuñoo or lii la ñaaw la ah man de dama jummi sax ab dama ne waaye ba mu lay or nag. ma ne jàngal koor dama la wax nee nga jàngee. billahi à partir d'aujourd'hui tey la maa gëj a toog du ma or déet Ba Diop. ah kay maa ngi baalu borom bi ah Ba Diop. Ba Diop ba log banaana bi déedéet dama kaa loo kañ duma àggal duma kaa àggale waaye baraada bi nag. duma ko àggale baraada bi nag. baraada ban duma ko naan de waaw bu ko naan waay gàcce gi ma am tey ji fa la ma man kaa dama ko waxee def sax man dama ko dul def sax gàcce gi dama xam fa la ma kaa waxee léegi ba si Sala Nder emoon tey ji wala ñu man fa la Moussa bu ma ne waaye ma ne sëñ Diop sëñ Diop buy ma waaye fii dina dem ni. sëñ Diop ma ne hey bu ne fan lay jaar xamuloo ne Baye Bili moom moo wala gis noonu tànk yee gën a nii xegle ma ne wax ah seen mbër la ba ñu fekkoon fay tey yi musiba am aw Baye bi laa la wax barka Rasulullah bala boo xee Baye Sala Nder nag ab tañaate ka di ma ne Baye Sala Nder nag bëkk rek la ma noonu xam nga si dara sax ma ne Baye Diop Baye jaar nii rek de Ba Diop sax indi na bàyyi baraada bi. ma ne toogal foofu bañ a fekkal la foofu waaw ba léegi. am li yàqam tey xibaar jot nag yaay ma papa tey wàcce na koor gi ba 0 degré man na ko sax la ñu jógee ba pare yaay du am sa ndewoon toppam ñu dem ba ci fekk moo lekk banaana pom moo papa may sax ak Baye Daouda banaana pom laa pom yaay pom ah banaana ñii mbaadu tuuru boobu ñu doon tuuru géej gi moom lay wax noonu tuuru koor géej gi la tuuru koor géej gi lañ doon tuuru tey billahi géej gi lañ doon tuuru yow da ngaa fàtte ne rab yi dañoo jël commencé. ba ñu oree jàmm ak salaam. jar naa wax de ngeen xam bari ñi kay laa tëj tëj ba nit maa ëpp xam-xam sew la bu ñu la wala xam bari ñi kay laa tëj ak yéen waaw loolu dëgg la. ah dama ne ñi yor xamba yeeg ñeeg tuur yeeg lépp teg nañ ko ba ñu woore. yii dañuy fekk ma log banaana bi ak pomme bi ah nga digg doon xaar pour ba jinne ji ñëwee ma man ka kaa delloo yow papa yow tey def abi ma te kenn mu lay xanaa jinne ji yow gën a tas yow nga amee melokaan aw rab dana bëgg aw rab bëggu la de aw rab bëggu la jinne bëggu la bëggu ko de. or la fen baaxul de ah fenn ñu di papa dëgg la den koor wi ba jëm ma lopp ma Sala dama lay laaj kii ndax pomme bi dugg na ak banaana bi. barki rasulillahi jàll na lekk na yaay banaana maanaam xaajam banaana bi daa def tuuti daa lekk ba mu def tuuti dama ko nga toog ma téel ma xool. kii lan la ko war a waxal lu dural mu mën a am nañu koy jéem ji ba xam lekk na wala mu déet nañu koy jéem ji te ka xam taxu jàll nga kay dara jàllewul waa léegi taxawal man moo seen morom papa lekk na wala lekk na lekk jinne jël ma ko jox dara taxu fi de. am na la si la awa tuuti ma kaay jàlle nanga gas ginne si biir papa lekk na wala lekk lekk na wala lekk na lekk nga nag lekk nga lekk nga. waaw ki la ko daal yow ñàkk jom. ñàkkuma ki jox kay wees naa ñàkk jom ñàkk jom kay. saaroo biig la wàcc ci guddi aw jógal billahi saaroo biig la wàcc xanaa saar saw saar la. saar
Saaru mu ngi jóge si Lahdiri. Lahdiri la Saaru jóge wàcc. sama papa ba ji oree moom 1 heure dans la pause. bu lekk tuuti. yaay daal kii lenn moo ko sax ngoon lu ko jëndoo ba ñëwee xee dara. ngoon du nagu. ngoon ba ku ne wala ku ne ba wax na la. kii jarul ki naan boo togg da si lekk sa lekk de. ko wala ku bo xal. c'est bien c'est bien. loo ko def rek xeeb naa. ko dama ko def xeeb na la. ah c'est baax sa des fois ngeen kilifa boo xamante ne ni moom li ay doomam war a def rek lay xel di def ba ngoon jot. dama ku ne war nañoo mën a dem ba jéem dem. papa bay sana ñoo ko jiite papa bay sama ko jiite. léegi bu nekkee de xale yi naan jabaru paa yaa nga ne paa yi du woon seen jabar yaa nga nee di dem. loolu jaar si biir daal. kii daal kay. waaye nag neexul ba neexul waaye ñun ñi tamit mën a fen lañ. ngoon ngoon jël nañ si de. yaay yaa sama tànk yi après nga forotal ma. jàngeen jëf suñu kañ yi. man ngeen def taw ñu tamit kenn raw leen bu ne ñi toll si biir dëkk bi ak ñoom ñu war a dem ba fee di fa def seen ñi fi ñàkk ngay sa bàyyi ba faa di nga tiiñal tamit ëpp na de. ëpp na waaye gis nañ yaay la ñoo ma de loolu moom suñu yaay ñoo leen di yónni woon daal bu ngeen di la yónni suñu la loolu moom ëpp na. ah ndax xale yëpp nga leen topp naan wóoruñu wóoruñu dëgg yàlla. doy na waar de da weeraale nañ suñu bopp de ndogu tey moom duñ ndogu ñoom tey du si lekk ceebu ganaar bi dina ko umb ba mel ni ay njëriñ jéem bàyyi ba ma fekk ko si biir. waaye ñu foofu daal ñu wéeru fii tuuti. Ndeye maa ngi ñëw àgg géej parce que Baye Daouda maanaam moom dañu war a am la ñu liggéey foofu mbaalam waxal jàmm dafa am la ñu ko war a liggéey nii ñu daxaale koor gi foofu noonu tuuti rey temps bi foofu daa am mbaale ñu war a àggale foofu. waaw loolu day la baax la. waaw mbaale El Hadj Diouf moom la ñu war a àggale foofu noonu. waaw loolu day la baax la yàlla si yoonu jàmm. maa ngi ñëw dem wax leen naaj bi nag ndax tàng. non ndax tàngal ndogali nag na nii tey de. ñaari ndey daal nga tàggu waaye xam naa ne benn ndey bi moom. ah baax na waaw demal na la yàlla teg si yoonu jàmm. kon baax na maa ngi dem ñëw léegi maa ngi ñëwaat léegi nii. waaw na yàlla si yoonu jàmm. tey moom góor gi dafa xaw a mel. waaye jàmbat moom. tey ko waaye yaay. ma ngi jëm. yéenay toog. suñu bàyyi ngoogu tàngoo nan laa dem defes. nee na de mbaar ma la ñu wax wax ak jàmm. ba xale tàkkusaan rek la yàlla lekk si dëkk bi. defes. ay baa ko désert. dem leen ba jekk topp leen. na seen xool seetlu ñun kaa yooyu rek la ñuy liggéey. topp leen mu ngoogu la dem ak yow ruusam. ah mu ñu rëcc nañ dem. wóor dañuy dem ba kenn foofu bokkul nekk naan dama kenn xoolal ma ñu leen. gàddee dara wóoru si. xoolal ma leen lu ngeen fekk ñu yore rek këf leen ko ngeen indi ko. ñoom tàggoo bi bare na trop. waaw ma ne waaw Baye Daouda waaw. waaw dexal li si biir bopp waay aw bàyyi ma sax gis naa man ma ataay kenn ma koy yaaxal. da weeru koor ah dog ko si weeru koor rek oh bàyyi ma sax fii bàyyi ma sax waaw fi mu nekk gis naa koor gi la moo saf waaw ma baraade bi moo ko gën a saf. ah naka na gaa waay ah waaw toogal rek. jàkkaarloo biris bi nii ah waay diir mas na gaa gis toogal rek wu di ma seetaan. toog ba benn jour rek xëy rek ne ah il la wax ne kenn du lekk bi waaw mas na gaa gis aw ah balaa gisee weer sax ba yéen a xool. ah doy na waar man de dama gis weer man mii la waxal lu ñu gis mooy ah. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kii du Alaaji Maysa. waaye sëñ Diop waaw naka def. waaw maa ngi fi rek waaw kii du Daouda. waaw kay Baye ngeen def. sant yàlla bu baax alhamdulilah. Yéen a xam waaw gis naa de. waaw comme niñ ko daan defee rek. kese ay mag lañu mënatuñoo or. moo am. feebar moom la ànd ak koor. masu na kaa gis fen gune yi dama ñu tàggu. waaw nañu maa ngaa dem sa mbaar ma waxal jàmm. waaw ah kay seeti in Baye Bile in Baye Sall Ndera in Modou Cuuna in kooku. waaw ñoom ñëpp ma ne maa ngoogu la dem. ñoom day fii lay jógee wala ma léegi. ñu bàyyi. ni ma ko daan defee rek la ma ko defee. ah comme naa ñu ko daan defee. waaw waaw mu ngi noonu rek. ah kay ka mag du or. du or ay mag lañu. mais nag dañu ko tàmmul ndax ñuy waajure ñu ko tàmbalul. man dama man la ma ne sax ma ne. aw Koor li gi wu laa gën a mënul. bëgg. waaw aw li wu gën a bëgg la mën a teg geesu sa ginnaaw. baraada. nga xam ne nga xam ne man gaa yi. sëñ Diop baal daxa koor. ndax am naa la daxe koor. naa la ko wax. ah sëñ kenn Diop rëy. banaana bi nag na ñëw banaana bee gën a nooy. ah aw nee na dama ko ko fàtte sax amul ay bëj de teel ma nii. aw amul ay bëj. ah kañ. kii bi dana amuse Kii kii dana bi xaw a dana muse amuse. aw. bisimilah. dina daxe koor. koor baa ka daxa. kay ñëw ba tefes. jàkkaarloo gi waxal jàmm. mbaar mi yéen a waxal jàmm mbaar mi moom la yéen a waxal jàmm li ala cosaan. ah kañ fii ba njëkkoon karandoro ak puutu fii lay nekkoon. sa yoon fa fële daal yow gis nii. ala cosaan. mag ñi li nga def nii. waaw amu ñàkk. li nga xamul nan la ñàkk a.
banaane bi gën a nooy. lekk leen banana ba pare boobu dóor leen ay kaas. moo ko may boppam ñàkk a nin fayda torop la moo tax it ñu ba fi lekk banaana dajal nii waay waa ñii li nga wax ni ala waxee lan ala waxee lan xool leen seen li ngeen def may wax yéen kanam bala ñu fontoo la ma ñun ñu la tuuru ji ji naan nga ma si koor gi si weer ko salaam ndogal or bii laa ñëw yow moom weer bi mësula am ñii baa ñu lay tardé. ma ne la buñ demee suñu yaay lépp lañ koy wax dañ koy wax ba wax ka ne da ngeen gisal gi baa gisee gi baa gisee mënatul ami jën waaw banana ak pomme moom la manqué firi def nañ ko avant koor gi def nañ ko ba yàgg avant koor gi def nañ ko da nga deful man sa man ay def ne ñaa def ne ko waaw ñun dañoo tëj dañoo tëj il la seen yoon yow du ko mi daggo kër gi masala may ma gis nga yow moom sama papa lu mu dugg yow yàq si dugal yow sama yaay doon na la interdit sama maa def yéen ni ngeen may def déglu leen dama bëgg a rek ñu fontoo la ma la waay nee na ma leen géej gi dafa manqué firi firi bi ñun ñoo ko see def man damaa tuuru gi ba daw de ala la bàyyi pédophile bi xam ne baaxul santu yàlla alaaji mooy taxa wax la say doom yi de wax la say doom yi de wax la say doom. sëñ Diop lii maa doon lii laa dégg sa kër. nii la ma dëkkee ñoom ñun ñu ngi tuuru géej gi ñeneen du tuuru géej gi pourtant ñu tuuru géej gi waaye nag tamit kii alaaji may sa war nañoo suba ko de mag la mu am moo ko may boppam nañu jéem a suba ko kat dam ba nekk ay muskalof jur ay doom yi mag ba mënuñoo or ba weeru koor jotee rek ñu ne dañu feebar dañu iseer dañu kaseer pour lan ñu teg ko fan koor yi naka tàmm ah lii dafa ñuy bàyyi ñu ko teg de ndax ab guddi naka tàmbal koor ñuy bàyyi ba ñu jàngaloon koor ba ñu nekk guddi kon dinañu mën a or ma day jàngal ma ko woon jur ay doom ma gi jëmm yo tol nii ah mënuñoo or lii la ñaaw la ah ma de dama jummi sax waaw dama ne waaye ba mu lay or nag. ma ne jàngal koor dama la wax nee nga jàngee. billahi à partir d'aujourd'hui tey la maa gëj a toog du ma or déet Ba Diop. ah kay maa ngi baalu borom bi ah Ba Diop. Ba Diop ba log banaana bi déedéet dama kaa loo kañ duma àggali duma ko àggali waaye banana bi nag. duma ko àggali banana bi nag. baraada ban duma ko naan de waaw bu ko naan waay gàcce gi ma am tey ji fan la ma kaa man dama ko waxee def sax man dama ko dul def sax gàcce gi dama xam fan la ma kaa waxee lii ba si salandeer emoon tey ji wala ngi man fan la Moussa bu ma ne sëñ Diop sëñ Diop buy ma fii dina dem ni. sëñ Diop ma ne hey bu ne fan lay jaar xamuloo ne bàyyi bi ni moom moo wala gis noonu tànk yi gën a nii xeglem ma ne wax na seen mbër la ba ñu fekkoon fay tey yi musiba am aw baay bi laa la wax barka rasulullah bala boo xee baay salandeer nag ab tañaate ka di ma ne baay salandeer nag bëkk rek la ma noonu xam nga si dara sax ma ne baay jaar nii rek de Ba Diop sax indi na bàyyi banana bi. ma ne toogal foofu bañ a fekk la foofu ancien waaw ba léegi. am yàqate xibaar jot nag yaay ma papa tey wàcce na koor gi ba 0 degré man na ko sax la ñu jógee ba pare yaay du am sa ndewoon toppam ñu dem ba ci fekk moo lekk banaana pomme moo papa may sax ak Baye Daouda banaana pomme laa wax de waaw yaay pomme ah banaana ñii mbaadu tuuru boobu ñu doon tuuru géej gi moom lay wax noonu tuuru koor géej gi la tuuru koor géej gi lañ doon tuuru tey billahi géej gi lañ doon tuuru yow da ngaa fàtte ne rab yi dañoo jël commencé. ba ñu oree jàmm ak salaam. jar naa wax de ngeen xam bari ñi kay la di def ba nit ma ëpp xam-xam sew la ak bu ñu la bala xam bari ñi kay la te yàq ngeen waaw loolu dëgg la. ah dama ne ñi yor xamba yeeg ñeeg tuur yeeg lépp teg nañ ko ba ñu wooree. yii dañuy fekk ma lok banana bi ak pomme bi a nga digg doon xaar pour ba jinne ji ñëwee ma mën ka kaa delloo yow papa yow tey def abi ma te kenn mu lay xanaa jinne ji yow gën a tas yow nga amee melokaan aw rab dana bëgg aw rab bëggu la de. aw rab bëggu la jinne bëggu la. bëggu ko de. or la fen baaxul de ah fenn ñu di papa dëgg la yow koor wi ba jëm ma ko ba dama lay laaj nii ndax pomme bi dugg na ak banana bi moo barki rasulillahi jàll na lekk na yaay banaana maanaam xaajam banana bi daa def tuuti daa lekk ba mu def tuuti nga toog ma téel ma xool. kii lan la ko war a waxal ñu la mu ne am nañu koy jéem a ji ba xam lekk na wala mu déet nañu koy jéem a ji te xam taxu
te jàllewul. man moo seen morom. papa lekk naa wala lekk la. lekk jinne jëlee ma ko jox. dara taxu fi de. am na la si la tuuti ma jàlle. nan gas jinne si biir papa lekk naa wala lekk la. lekk naa wala lekk lekk nga nag lekk nga. waaw ki la ko daal yow. ñàkk jom. ñàkkuma ki yow. ka wees naa ñàkk jom. ñàkk jom kay. Saaro biig la wàcc ci guddi. waaw jógal. billahi Saaro biig la wàcc. xanaa Saar saw Saar la. Saaro mu ngi jóge si Lahdiri. Lahdiri. Lahdiri la Saaro jóge wàcc. Lahdiri. sama papa ba ji. oree moom 1 heure dans le pause. bu lekk tuuti. yaay daal kii lenn moo ko sax mooy ba lu ko jëndoo ba ñëwee xee dara. ngoon du nagu ba ku ne wala ku ne ba wax ñu la. kii ceebam ki naan boo togg du si lekk si lekk de ko war a su ma wax c'est bien c'est bien très bien loo ko def rek xeeb naa. li dama ko def xeeb na ma. c'est baax ça des fois ngeen kilifa boo xamante ne ni moom li ay doomam war a def rek lay xel di def ba ngoon jot. dama gune yi oo war nañoo mën a dem ba jéem dem. papa bay sana ñoo ko jiite papa bay sama ko jiite léegi bu nekkee ne xale yi naan jabaru paa yaa nga ne paa yi du woon seen jabar yaa nga nee di dem. loolu jaar si biir daal kii daal kay. waaye nag neexul ba neexul waaye ñun ñi tamit mën a fermer. kon ngoon jot nañ stop de. yaa ngi si biir rek. yaa sama taal rek après nga foroolal ma jàngeen jëf su feñ. man ngeen def tan taw ñu tamit kenn raw leen bu ne ñu toll si biir dëkk bi ak ñoom ni ñu mel. ñoom ñu war a dem ba fee di fa def seen yëfu ñàkk bàyyi ba faa dañu tiiñal tamit ëpp na de. ëpp na waaye tamit nag yaay la ñoo ma de. loolu moom suñu yaay ñoo leen di yónni woon daal bu ngeen di la yónni loolu moom ëpp na. ah ndax xale yëpp nga leen topp naan wóoruñu wóoruñu dëgg yàlla. doy na waar de ñu day weeraale nañ suñu bopp de. mbaa jógal xool ndogu tey moom duñ ndogu ñoom tey du si lekk ceebu ganaar bi dina ko umb ba mel ni ay njëriñ seen bàyyi ba ma fekk ko si nii. waaye ñu foofu daal ñu wéeru fii tuuti. Ndey maa ngi ñëw àgg géej parce que Baye Daouda maanaam moom dañu war a am la ñu liggéey foofu mbaalam waxal jàmm ndax am lañu ko war a liggéey nii ñu daxaale koor gi foofu noonu tuuti rey temps bi foofu ndax am mbaale ñu war a àggale foofu. waaw loolu day la baax na. waaw mbaale El Hadj Diouf moom la ñu war a àggale foofu noonu. waaw loolu day la baax na yàlla si yoonu jàmm. maa ngi ñëw dem wax leen naaj na ndax tàng. non ndax tàng ndogule nag na nii tey de. ñaari ndey daal nga tàggu waaye xam naa ne benn ndey bi moom. ah baax na waaw demal na la yàlla teg si yoonu jàmm. kon baax na maa ngi dem ñëw léegi maa ngi ñëwaat léegi nii. waaw na yàlla si yoonu jàmm. waaye yaay. ay ma ngi jëm. suñu bàyyi ngoogu tàngoo nan laa dem defes. nee na de mbaar ma dañoo wax ak jàmm. ba xale tàkkusaan rek la yaa lekk si dëkk bi defes. ay waaw désert. dem leen ba jekk topp leen. na seen xool sedd ñun kaa yooyu rek la ñuy liggéey topp leen mu ngoog la dem ah yow ruusam. ah mu mu ñu rëcc nañ dem. wóor dañuy dem ba Li kenn foofu ko lekk defee naan dama xoolal ma leen. dara wóoru si. xoolal ma leen lu ngeen fekk ñu yore ko rek këf leen ko ngeen indi ko. ñoom tàggoo bi bare na trop. waaw ma ne waaw Baye Daouda waaw. waaw def li si biir bopp waaw waaye ma sa gis naa man ma ataay kenn ma koy yaaxal. da weeru koor ah def ko si weeru koor rek woo baa ngi sa fii baa ngi sa waaw fi mu nekk gis naa koor gi la moo saf waaw ma baraade bi moo ko gën a saf. ah naka da gaa waay ah waaw toogal rek. jàkkaarloo biris bi nii ah ah waay diir mas na gaa gis toogal rek wuti ma say fan. toog ba benn jour rek xëy rek ne ah il la wax ne kenn du lekk mi waaw mas na gaa gis aw ah balaa gisee weer sax ba yéen a xool. ah doy na waar man de dama gis weer man mii la wax am lu ñu gis mooy ah. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kii du Alaaji Maysa. waaye sëñ Diop waaw naka def. waaw maa ngi fi rek waaw kii du Daouda. waaw kay Baye ngeen def. sant yàlla bu baax alhamdulilah. Ngeen taxaw ko. waaw gis naa de. waaw comme niñ ko daan defee rek. kese ay mag lañu mënatuñoo or. moo am. feebar moom la ànd ak koor. masu na kaa gis fen gune yi dama ñu tàggu. waaw nañu maa ngaa dem sa mbaar ma waxal jàmm. waaw ah kay seet yi in Baye Bile in Baye Sall Ndera hen Modou Cuuna hen kooku. waaw ñoom ñëpp ma ne maa ngoogu la dem. ñoom day fii lay jógee wala ma léegi. ñu bàyyi. ni ma ko daan defee rek la ma ko defee. ah comme naa ñu ko daan defee. waaw waaw mu ngi noonu rek. ah kay ka mag du or. du or ay mag lañu. mais nag dañu ko tàmbul ndax ñuy waajur ñu ko tàmbaloon. man dama man la ma ne oo sax ma ne. aw Koor li gi wu laa gën a mënoon. bëgg. waaw aw li wu gën a bëgg la war a teg geesoo sa ginnaaw. balaata. nga xam ne moo nga xam ne man gars yi. sëñ Diop baal daaxa koor. ndax am naa la daaxee koor. naa la ko wax. kenn rëy.
banaana bi nag na ñëw banaana bee gën a nooy. waaw dama ko fàtte sax amul ay bëj de teel ma nii. waaw amul ay bëj. wala kañ. kii bi danaa mos a dina xaw a mos a bisimilah. dina daxe koor ba ka daxa. kañ ñëw ba tefes. jàkkaarloo gi waxal jàmm. mbaar mi yéen a wax jàmm mbaar mi moom la yéen a wax jàmm li ala cosaan. kañ. fii ba njëkkoon karandolo ak puutu fii lay nekkoon. sa yoon wa fële. daal yow gis ni ala cosaan mag ñi li nga def nii. amuñu ko. li nga xamul nan la naka. dañu xam dara. banaana bi gën a nooy. lekk leen banaana ba pare ba mu dóor leen ay kaas. moo ko may boppam ñàkk a nin fayda torop lépp moo tax it ñu ba fi lekk banaana. dajal nii. waa ñii li nga wax nii ala waxee lan. ala waxee lan xool leen seen li ngeen def. may wax yàq kanam. bala ñu fontoo la ma wax ñun ñu la tuuru ji ji naan naa nga ma. tuuru ji si tuuru ji si weer ko fa la am. ndogal or bii laa ñëw. yow moom weer bi mosu la am. ñii baa ñu day tar. ma ne la buñ demee suñu yaay lépp lañ koy wax. gisaal dañ koy wax ba wax kare da ngeen gisaal kii baa gisee kii baa gisee mënatul a ami jën. waaw banaana ak pomme moom la manqué. def nañ ko avant koor gi def nañ ko ba yàgg. waay kii avant koor gi def nañ ko nga deful. man sa may ay bu def ne ñaa def ne ko. waaw ñun dañoo tëj tey dañoo tëj. il la seen yoon. yow wuy ma du ko di tàggoo kër gi. masala may ma gis nga yow moom sama papa lu mu dugg yow yaa si dugal. yow sama yaay doon na la interdit sama maa def yéen ni ngeen may def. déglu leen dama bëgg a wutale de. fontoo la ma la. waay nee na ma leen géej gi dafa manqué fruit. fruit bi ñun ñoo ko see def man damaa tuur gi ba daw rek. da ngeen a bàyyi pédophile bi xam ne baaxul santu yàlla. alaaji wax la say doom yi de. wax la say doom yi de. wax la say doom. sëñ Diop lii maa doon lii laa dégg sa kër. nii la ma dëkkee ñoom. ñun ñu ngi tuuru géej gi ñeneen du tuuru géej gi pourtant ñu tuuru géej gi. waaye nag tamit kii alaaji may sa war nañoo suba ko de mag la mu am moo ko may boppam nañu jéem a suba ko kat dam ba nekk ay muskalaf jur ay doomee mag ba mënuñoo or ba weeru koor jotee rek ñu ne dañu feebar dañu iseer dañu kaaseer pour lan ñu teg ko fan koor yi dakaa tàmbal ah lii dafa ñuy bàyyi ñu ko teg de ndax ab guddi ndax kaa tàmbal koor ñuy bàyyi ba ñu jàngaloon koor baa ñoo nekk guddi kon dinañu mën a or man de jàngal ma ko woon jur ay doom magi jëmm yo tol nii ah mënuñoo or lii la ñaaw la ah man de dama jummi sax. dama ne waaye ba mu lay or nag. ma ne jàngal koor dama la wax. nee nga jàngee. billahi à partir d'aujourd'hui tey la maa gëj a toog du ma or. déet Ba Diop. ah kay maa ngi baalu borom bi ah. Ba Diop Ba Diop ba log banaana bi. déedéet dama kaa loo kañ du ma àggali du ma kaa àggali. waaye banaana bi nag. du ma ko àggali. banaana bi nag. baraada ban du ma ko naan de. waaw bu ko naan waay. gàcce gi ma am tey jii fan la ma kaa man dama ko waxee. def sax man dama ko dul def sax. gàcce gi dama xam fan la ma kaa waxee. léegi ba si Salandeer emoon tey jii wala ñuy. man fa Moussa bu ma ne waaye ma ne sëñ Diop sëñ Diop buy waaye fii dina dem ni. sëñ Diop ma ne hey bu nii fan lay jaar. xamul ne Baye Bini moom moo wala gis noonu. tànk yee gën a nii xegle. ma ne wax waaw ma seen mbër la ba ñu fekkoon fay tey jii musiba am. aw Baye bi laa la wax. barka Rasulullah bala boo xee. Baye Salandeer nag. ab tañaate ka di. ma ne Baye Salandeer nag. bëkk rek la ma noonu. xam nga si dara sax. ne Baye Diop jaar nii rek de. Baye Mbaye sax indi yoonu Baye banaana bi. ma ne toogal foofu bañ a fekk la foofu. waaw ba léegi. am di yàq tey xibaar jot nag. yaay ma papa tey wàcce na koor gi ba 0 degré. man la ba sax la ñu jógee. ba pare bu yaay du am sa ndewoon toppam. ñu dem ba ci fekk moo lekk banaana pom. moo papa may sax ak Baye Daouda. banaana pom laa wax de. waaw pom ah banaana. ñii mbaa du tuuru boobu ñu doon tuuru géej gi moom lay wax noonu. tuuru koor. géej gi la tuuru koor. géej gi lañ doon tuuru tey. billahi géej gi lañ doon tuuru. yow da ngaa fàtte ne rab yi dañoo jël commencé. ba ñu oree jàmm ak salaam. jar naa wax de. ngeen xam bari ñi kay laa tëjee kay tëj ba nit maa ëpp xam-xam sew la. bu ñu la wala xam bari ñi kay laa tëjee kay waaw loolu dëgg la. ah. dama ne
ñi yor xamba yeeg ñeeg tuur yeeg lépp teg nañ ko ba ñu woo rek. ñii dañuy fekk ma lok banana bi ak koom bi. ay nga digg. doon xaar pour ba jinne ji ñëwee. ma man ka delloo. ma te kenn mu lay. xanaa jinne ji yow yow nga amee melokaan. aw rab dana bëgg. aw rab bëggu la de. aw rab bëggu la jinne bëggu la. bëggu ko de. or la fen baaxul de. fenn ñu di papa dëgg la koor wi ba xam jëm ndax pomme bi dugg na ak banana bi. waaye ki rasulillahi jàll na lekk na banana. maanaam xaajam banana bi daa def tuuti daa lekk ba mu def tuuti. nga toog ma teel ma xool. kii lan la ko war a waxal lu dul mu mën a am. nañu koy jéem ji ba xam lekk na wala mu dee nañu koy jéem ji. dina xam te ku jàll nga kay. dara jàllewul. waa léegi taxawal. man moo seen morom. papa lekk na wala lekk loo. lekk. jinne jël ma ko jox. dara taxu fi de. am na la si la tuuti moo jàll. nan gas jinne si biir. papa lekk na wala lekk loo. lekk na wala lekk loo. lekk nga nag lekk nga. waaw ki la ko daal yow. ñàkk jom. ñàkkuma ki jom. kay weesu naa ñàkk jom. ñàkk jom kay. Saar woowu biig la wàcc ci guddi. aw jógal. billahi Saar woowu biig la wàcc. xanaa Saar saw Saar la. Saar mu ngi jóge si Lahdiri. Lahdiri. Lahdiri la Saar mu jóge wàcc. Lahdiri. sama papa ba ji. oree ba une heure dans la pause. ku lekk tuuti. yaay daal kii lenn moo ko daal mooy bu lu ko jëndoo ba ñoo waxee dara. ngoon du nagu. moo ba doo ku nekk wala tu ba wax ñu ne. kii jarul ki naan boo togg du si lekk sa lekk de. ko war a su ma fen. c'est bien. c'est bien. c'est bien. très bien. loo ko def rek xeeb naa. li ko dama ko def xeeb na ma. c'est baax ça des fois ngeen. kilifa boo xamante ne ni moom li ay doomam war a def rek lay xel di def ba ngoon jot. dama guddi yi oo war dama nañoo guddi mën a dem ba jéem dem. papa bay sama ñoo ko jiite papa xool bay sama ko jiite. léegi bu nekkee de xale yi naan jabaru paa yaa nga ne paa yi du woon seen jabar yaa nga ne di dem. loolu jaar si biir daal. kii daal kay. waaye nag neexul ba neexul waaye nit ñi tamit mën a fen lañ. kon moom ngoon jot nañ stop de. yaa ngi ci biir rek. yaa sama tànk yi après nga forotal ma. damaa daanu jàngeen jëf suñu feñ yi. ngeen def seen taw ñu tamit kenn raw leen bu ne ñu toll si biir dëkk bi ak ñoom ni ñu mel. ñoom ñu war a dem ba fee di fa def seen yëf ñàkk bàyyi ba faa dañu tiiñal tamit ëpp na de. ëpp na waaye tamit nag yaay la ñoo ma de. loolu moom suñu yaay la. ñoo leen di yónni woon daal bu ngeen di suñu yónni. loolu moom ëpp na. ah ndax xale yëpp nga leen topp naan wóoruñu wóoruñu. dëgg yàlla. doy na waar de ñu da weeraale nañ suñu bopp de. ndogu tey moom duñ ndogu ñoom. tey du si lekk ceebu ganaar bi. dina ko umb ba mel ni añu jéem jéem. bàyyi ba ma fekk ko si biir. waaye ñu foofu daal. ñu wéeru fii tuuti. lii. ah lii dañaa